waaw benn mbokkum Baay Faal boo xam ne ay tappale moo ko tax a jóg man moom seet ma ne ko man maam Cheikh Ibrahima Fall loo mën a am ci àddina te bëggoo Cheikh Ibrahima Fall teel la nga yor ñun faale wu nag loo mën a am ci àddina ñëpp laa wax nag ku bëggul Cheikh Fall barki Cheikh Ibrahima Fall ma yaakaar man Baay Fall maa la ko wax loo mën a yor ci àddina tee ko jinne yi buuru jinne yi li Cheikh Fall di wax naan may liggéeyal Serigne Touba buuru jinne yi moo ma ne tàcc jox ma loxom bii buuru jinne yi laax de képp kuy wér da laa wax wala ngay yëngu ci laa ilaha illallah ak wala loo mën a doon soo wér daa boo gisee buuru jinne yi 300 mètres laa ba mu jot di nga lafañ ba péravis maam Cheikh Fall nag buuru jinne yi moo ñëw jébbal ko boppam àddina ak alaxira kon ñun maam Cheikh Fall daal ñoo yëkkati am lu mu def si ñun pare nañ ñun suñu wootee si dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina bu ñu wootee léegi na Touba day fees fu ñu mën a woote ci àddina di liggéeyal Serigne Touba suñu dañuy fekk ndax Serigne Touba defal nañu ay xéwal ci lépp bu Serigne Touba bi nag ñun pare nañ ci lépp woote ci lépp léegi ay jinne yi jox na ay millions léegi ñu dem yóbbu ko Touba léegi jox ko sëñ bi léegi te sëñ Mountakha jar nañu lu nu mën a am ci àddina ñun sëñ bi dañu ko jébal suñu njaboot suñu famille yëpp bu dee amoon pare naa barki Cheikh Ibrahima Fall taxaw man si xare taxaw si biirub taal man pare naa loolu ñun dañoo pare de ñun dañoo gëm Serigne Touba muy dëgg amuñu si tappale amuñu si xaaj ak seen Serigne Touba Cheikh Ibrahima njabootam gi point loo am leneen nag tee ko te bëggoo Serigne Touba teel loola ñun bu bëggee Serigne Touba foo ñëwoo ñu wuy si la ñun Cheikh Rafal lañ àndal mooy suñu lépp xayrihi rabbihi wa safan lillahi min durrihim sutookum mottookum xanda basikum xandalaa xamin kaay ay paase màggal laa bëgg mu déem ko mu fay dell kon kii taxaw naan Serigne bi nii ak nii wala Cheikh Rafal lam yor ñun Cheikh Rafal dañoo defal loo xam ni du rëy la kon ñun gëmuñu li nit yor di si xànge mbaa leneen ñu Cheikh Fall defal nañu lépp bu nekk dañu dugal suñu loxo léegi wax si dooley maam Cheikh Fall lépp génn kon lan la dañ bàyyi tappala yi bu ñu yoru ci kenn bi suñ tuwaay mën na bu yàgg ñun at baat la ñuy toog ñaan li ñuy ñaan si dooley maam Cheikh Fall mu sotti kon leneen li yow mi nga xam da nga yor ay mbir li tappale caaxaan na nga ko téye xam ne Serigne Touba defal nañu lépp maam Cheikh Fall point kon gars yi nañ bàyyi tappala yi màggal gi mat na bu yàgg lu waayee reneen nag te yéenoonu ko téegu Serigne Touba defal nañu lépp dañuy dogg si doole maam Cheikh Fall lépp sotti xam nga nañ bàyyi tappale yi ànd liggéeyal Serigne Touba muy dëgg Serigne Touba buuru junne yi mooy moom dañoo murid dafa war a ñaan léegi bisam bi dogg mu sotti luy ay kaar togg ay berna joxe kon gars yi loo leen ragal loolu na gars yi ànd ñu waajal liggéeyal Serigne Touba muy dëgg gars yi murid du tappale nañ bàyyi tappale ak caaxaan yi ànd liggéeyal Serigne Touba taxaw ci digg tale bi pare fépp ñun pare nan de Serigne Touba lañ am maam Cheikh Fall dañoo xaral ba war nañu Bamba kon léegi lan la na gars yi bàyyi tappale bàyyi léegi lan mooy xaalis Serigne Touba defal ñu lépp mu da nga war a dogu léegi mu sotti ñu faalewuñu borom umabul faalewuñu beneen L+5 faalewuñu beneen li ku yor milliard te defoo ko sëriñ bi faalewuñu la ñu sëriñ bi lañu am lu sëñ bi intéressé wuñu sëñ bi lañ am liggéey ko ba xëy de lan mooy xaalis day daal ñaan liggéeyal sëñ Touba muy dëgg mu daa war a wax léegi mu sotti léegi gars yi màggal gi pare na ba tey taxaw na nan ànd liggéeyal Serigne Touba mooy dëgg wasalaam